الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw biñ leen nuyoo ziar leen ci weeru koor wu tedd bi waaye di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo bàyyi xel site bi di Daara TV tey di guddik juróom-ñeenteel gi ku julli ñeenti rakaa bu nga tari Fatiha benn yoon tabbat yadaa ñetti yoon qul huwallaahu ahad benn yoon. tey di guddik juróom-ñeenteel gi kuy tari Fatiha benn yoon tabbat yadaa ñetti yoon qul huwallaahu ahad benn yoon. sëriñ bi nee na des na ko bindal aw yiw des na ko defal tiyaabay muñkat yëpp ak santkat yëpp te dana mel ne ku jàngu kaamil alquran. suñu bulu tey day jëm ci lelew aw ñim ci weeru koor ndax moom ci waxtu ne la baax waaye ci koor la gënee ndax yéen bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki bu wooree ba ngoon mu gis mbokkum jullitam mu woor mu jox ko ndogu dana am yiwu koor moom mi joxe ndogu waaye dana am tamit tiyaaba toll ne ki mu jox ndogu ci yiwu kooram te du yàq ci kooku yiwam dara kon loolu am solo lool kon ñu ngi leen jaajëfal leen ñaanal kooru jàmm jërë ngeen jëf. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على شهر به أغلق باب الإيام. يرون أفضل الفتور في القبور وفي القيامة من المنى الكبير. شهد خالق الورى لسائمين. الله أكبر الله